sant naa sama baay. ah. maa ngi sant sama baay maa ngi sant sama baay. mais na nga def laa na nga def. na nga ni ma def mooy sant soo maa ngi sant sama baay maa ngi sant sama baay maa ngi sant sama baay maa ngi sant sama baay. ah Omar Omar yow kenn baay wala lan la. waaw man de sama baay xam naa ne moom sama baay la man. yow booy wax ma dafay mel ni sa xol bi wane ko mbottale Omar ñëpp am baay. waaw man pour man rek ma am baay de. xanaa amul sëriñ yow ni ñaa ngi am seen sëriñ la sant seen sëriñ waaye Omar foo ko fekk sama baay lay sant. waaye boo tudd sëriñ fa nga ma ne balaa lay àgg ci sëriñ balaa lay àgg ci sëriñ fa ngay xool sa bay ji la jur sol ci yow tàggal la tàggal la yaay ju baax kooku mënoo koo fay. Omar yow jaxase kat nga de man ñu nekk sama gannaaw nag. ñu nekk ci sa gannaaw ci ay tappale rek lañ ne. ah yow Omar dafa mel ni yaa ngi Saalum de. maa ngi Saalum maa ngi ci njëriñ gerte bi. yow Omar si yaa ngi ji gerte. waaw. waaye léegi nag comme yaa nga xàll bi léegi Saalum nekk nit ñaa ngi woote da laajte garab yi ñëw ku ko soxla nooy def. waaw garab yi ku ko soxla nga woote ci numéro yi rek ba tey bu incha allah sànqewul am na Ndakaaru am na kër dimension bu nekk bitim réew bu soxlaa garab yi mën na ko jël donte yaa ngi ci àll bi nii. bu leen dem mooy ci àll bi foo mën a ne ci àdduna bi rek boo wootee boo ñu joxe sa CP bi rek muy fu mu ne ñu yóbbu ko fa incha allah. maanaam muy alhamdulilah muy tucc bi muy jooni bi muy ndox kii bi nu mu tuddati. alhamdulilah bi Kéba. waaw. alhamdulilah bi mooy góor goo xam ne day gaaw a yëg boppam waaye gaaw a wàcc la wala koo xam ne dem na ba xawraam bi joxatul. waaw. moom lay faj ba mu wér ñeexam yàpp ñeexam gannaaw sukk. ah. tigi tuccal bi. waaw. kooku noom la ji jabar nga am sa jabar mu doon wekk kees. waaw. wala nga bëgg ko aar ba nga xam ne saari Kéba Diagne gi duñ mën a àgg ci moom góor gu sukk ci réew waxuma la àgg ci kawam waaye da nga yoon te dootoo wét. Omar jox ma ceeb bi ma yàlla jox Omar yow tamit dafa am ñu nekk sama gannaaw am na yéen waa déglu rek Omar ñu ne sama gannaaw dafa yaatu yu da sell ngay wax. yow ne sa gannaaw ñaar laa ci gis Babal Touré Allahu akbar mooy kii Amadou Gueye ak Babacar Ndiaye. léegi dafa am garab goo fi yoroon benn suuf xaw ma comment bi nga xam ne ci bëgg lien bi gudd yokk fa mais ni déggoon naa nga ko fi wax de. waaw boobu mooy yokk ba yëg ko mooy bi nga xam ne day yokk xawra bi da ko guddal da ko rëyal da ko dëgëral boobu mooy yokk ba yëg ko. waaw Omar nit ki kay am na foo xam ne bu fekkee yëgadu nekk ci wàllu sëy lii mi daa war a delloo réseau la. waaw waaye nag xam nga itam. waaw xam nga réseau la. waaw waaye itam da yokk ba yëg ko gi boo ko amee da ko ci diw. waaw maanaam diwal si waaw ngoon ba mu tooy rek. xam nga dama Omar yow da ngaa jël baat yëpp jëmale ko sama non dégg Omar sa mbir kiw léegi yow kon yaa nga Saalum su ma déggee kër ji beesun ku soxla si garab yi mën na see jot. ku ko soxla Dakar mën nga cee am ku ci soxla kër ji beesun mën nga cee am. waaw. yow kor laa dégg nga yor jaali ba nga ne de. jaali bi laa ne waaw maa ngi ci njibi. waaw Omar. waaw Kéba ba tey itam ba tey itam. waaw. am na façon ndigg goo xam ne nii ko liggéey nañ ko. façon ndigg. képp koo xam ne ni ndigg luy métti rek nga amee. waaw. maanaam muy ndigg luy métti waxuma nag nga amee hémorroïde muy ni la ndigg luy métti waxuma loolu ndigg luy métti laa wax. waaw. boo ko takkee incha allah da nga tàggoo ak moom incha allah boo yéegoon ci kanam sax boo daanoo doo damm. ah. boo ndeg yàlla tere nga dugg ci oto bi accidenté sa yaram mën na ci waaye doo damm. waaw Omar xanaa loolu kon 1 million ko koy weccee ko loolu xanaa. déedéet c'est cher. lan. cher loolu cher juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar dërëm. Omar juróom-ñaari lu mu wuti juróom-ñaari. waaw loolu déy la. ah déy la. waaw maanaam képp koo xam ne ni takk nga ko. maanaam ku ko soxla tamit numéro ba nga laa jaara 77 702 79 ngay jaar. waaw ba tey itam Kéba bu fekkee ba ngay sawlal wala sa jabar na sawlal. waaye yéen xam nga am na yéen wax waaye déet Omar yow tamit. ba tey itam tellement bi comme tellement bi dañ caa bëri fukki fan nga tàggoo moom. juróomi fan fukki fan nga tàggoo moom. waaw yéen waxi dafa yéen waxi da nga koy seeraat boo koy wax. léegi lu mu wax. waaye déedéet am na yéen wax da ngay woote sa kàddu xam nga booy wax mën ngaa wax te doo jël demir ji jox ma ko yéen ni kenn mënu koo dégg Omar. waaw. dafa am koo xam ne dañ ko daan dégg muy suñu soppe de suñu xarit. waaw. fan yii nag dëgg man dem naa poste. maa ngi jëf jokk pour man ko jot muy soppe boo xam ne moom nëbbatuwul ne ñun la àndal ñun la sopp. waaw. te mag ñi dañuy wax ne natt julli lay jàll tuuma koor lañ koy def muy. waaw Assane. waaw maanaam suñu soppe maanaam suñu waa ji Oustaz Assane Touré. waaw. moom dañ ko teewoon Kaolack. waaw. waaye nag xam ne loola du jomb fa inna maa usri yusra. waaw. waaw maanaam jafe-jafe bu ne. waaw.
ngëneel la caay topp. Omar kandoor bu tey itam Keba damay dégg ngeen ne kandoor bu demee ci waar wàcc na. kandoor bu demee ci waar wàcc na tey itam na xool ci si yonent yàlla Yuusufa alayhi salaam. waaw. na xam ne jub neexut. jubal neexut bëgg a jubal neexut. dëgg la. yaa ngi dégg. waaw. na gëm yàlla gëm Rasulullah. nga xam ne nii tey. ci nga Rasulullah mi nga xam ne nii moom lañ doon roy. te gëm gi ko gëm te natt boobu si la ko fekkee Oustaz Assane mooy nit ki nga xam ne. lépp loo xam ne jàpp na ne ñuul la si diine ji ak koo mënta doon. moom ragalul la ko wax dana la ko wax. lu ko si fekk nag jël. xam nga ñun daal jàng na alquran yàlla dafa wax ne alif lam mim ahasiba an-naas an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. wala wala yaxlamuna kaadibin Oustaz Assane jàng loolu te xam na ko. sama waa ji nga ko mokkale. waaw ba tey xam nga Oustaz Assane nit la koo xam ne nit ñi xamuñ ko. ci dimension ci xam-xam dimension ci fit ndax man dama koy xoolee si Naamad bun Xattaab man moom rek laa koy xoolee. ndax da koy wax te yàlla tax léegi nag lu ko si teg nii lu ko si dal natt la boo xam ne yàlla da koy xool ba xam ne ñuy wax gëm na ko wala gëmul ko. waaye man gëm naa la si kàttanu yàlla. incha allah balaa bisu de delsi maa ngi koy ñaan yàlla si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw nañ ko ñaanal ak njabootam même tey maanaam tey lay taxaw tey. alors bu la passé la woon mais ñoom ko seqal seen avocat moo ñëwutoon. maa ngi ñaan yàlla bis ni ki tey balaa mooy jeex yàlla na reere ji këram tey si reere tam xarit suba incha allah amiin tey daal la war a taxaw nañ ñaan bépp jullit wala képp koo xam ne war nga asadu an laa ilaha illa wa asadu anna muhammadan rasulullah na nga ko ñaanal yàlla mu dellu këram incha allah waaye nag Keba am na maqaama yoo xam ne boo ci bëgg a yéeg waaw maam faw nga am jalaal waaw te Omar yow mën a wax man daal sa baatu Keba bi daal Omar sa jalaal bi waa déglu rek am na ñoo xam ne sama tur ñëwuñ te jaar ala jàmbur gi ñëwuñ ko sëñ bi rek la ñuy wax yow lu tax wax man Keba rek ngay wax waaw mun naa ñëw foog na seen sëriñ waa déedéet ndax mën nga ko bàyyi wala mën na koo bàyyi ma ne mënu ma koo baax Keba Diagne laa lay wax Keba Diagne moo bot bi mënu ma koo baax mënu ma koo baax mënu ma koo baax mënu ma koo bàyyi wala mën nga ko bàyyi mënu ma koo baax mën nga ko bàyyi wala mën na koo bàyyi mënu ma koo bàyyi Keba Diagne laa wax waaw kon baax na léegi yow war na yàlla yow danaa woo commandant Nguer mu jël si la yow déet Omar bu wax léegi démb réew mi laay wax Oustaz Assane suñu soppale ñun ñëpp suñu xarit la ku ne na ko ñaanal mu ngi ci groupe bi mu ngi ci groupe bi démb réew mi man naa ko bëggal sama bopp man waaw dañuy déggante dañuy jokkoo natt bi nag natt la boo xam ne natt bànneex la te natt la boo xam ne yàlla balam laay nattal da laay natt léegi nag te boo si jógee ne da ngay yéeg ndax fi mu dem noonu yonent yàlla Yuusuf dem na fa ba mu jógee lu mu def kon sant yàlla jàpp naa ne buntu yëpp dana ubbeeku ndax diine lay xeexal ngor lay xeexal te ñaari ñoo ànd diine ak ngor léegi nag loolu rek moo ko yóbbu si lii kon ñu koy ñaanal yàlla natt bi jeex ak jàmm o dëgg yàlla man sama soppe la man waaw waaye yow xam nga yow maanaam gi sa yëfu bopp daf la neex sama soppe la waaw Oustaz Assane ma gën la ko xam njëkk la ko xam présenté la ko nga ne sama soppe la suñu soppe la Oustaz Assane képp ku nekk ci dem réew mi xam nga ko waaye kii waaye yow jikkoy cuuñ nga xamee yow loo xam lekk yow kenn ba nit ñi baax sa jikko ji rafet ni ku baax ñëpp ko bokk baax la ñaan xama baax na ñu xënd jàmm mbaali allo waaw asalaamaaleykum salaamaaleykum wa rahmatullah maaleykum salaam wa rahmatullah ma ne koo kan la koo soxla